yéen la bokkal mais bañ ko yore yéen xamu leen sax ci loxoy kan la nekkoon. yal nañu yàlla may ginnaaw gu sedd yal nañu yàlla may ginnaaw gu leer yal nañu yàlla may ginnaaw gu leer wax leen amin ndax léegi da ngay dund ñu bàyyi la ci jàmm ñu xaar ba nga dee ñu doog laa indil ay problème papa est-ce que doo noppi papa est-ce que doo noppi maanaam di génn di leeral bi su nekkee commentaire yi ñoom nga nar a tontu soo yeboo ubbi compte TikTok papa ak lu mënta xew Aziz kii yàlla boole woon na ko moom ba boole leen bés bi ñu dee kon yàlla boole woon na leen ba boole leen ay wërsëg ñu nekkoon ci jàmm te ku réer police lañ koy seetee ji papa commentaire yi ci internet bi nga nar a tontu Aziz bokk naag nijaayam moom ni bàjjanam la tantam la ça sert à quoi du ngeen jéem a ñaanal ñi dem ñu jéem a xool autopsie bi ba xam ñan ñoo rey ñii te ñu bàyyi wax ji ak génn beeg leeral bi kum bokkoot ak kum bokkutut ak yéen kon yéen la bokkal mais bañ ko yore yéen xamu leen sax ci loxoy kan la nekkoon.